فكيف أهوي مدى لمهين والمدوم day sara bay di waxoon mu ne la dama lay dénk bis bu ne nga jéem a xam lu baax loo xam ne xamoo ko woon démb te loo xam di ko jéem a jëfe ngir yàlla ndax dëgg-dëgg xam-xam bu am njariñ moom mooy xam lu baax te di ko def ngir yàlla xam safaan ba te di ko moytu ngir yàlla xam-xam bu am njariñ boobu nag day dundal xol su fekkee xol bu daa gumba woon maanaam mënta xam luy dëgg mënu koo gis xam-xam bi dana ko dundal muri ngumba ga ba xol bay gis bu baax a baax bakkanu jëmm ji daal nekk bakkan bu set bu leer a leer ni waykat ba waxe woon ne xam-xam day dundal xol ni nga xamee ne suuf si lu mu bekkoor bekkoor su tawee rek mu daldi yeesaat dundaat moom suuf sa xolit noonu la ko xam-xam di def mu tekke ne xam-xam day dindi ngumba gu nekkoon ci xol ba set wecc mën a gis bu baax ni nga xamee ne rek bu guddi gi lëndëmee bu weer wi feq rek dikk na war a dikkee daal tas lëndëm ga mel ni mësta lëndëm xolit bu ci xam-xam bu am njariñ wàccee noonu la koy def mu ne am na ku ne woon xam-xamay tax nga gis xol yoo xam ne mësuñoo xàmmee luy dëgg ak luy caaxaan xam-xam tax xol yooyu mujj xàmmee lay dëgg ak caaxaan ba dëgg leer leen nañ caaxaan leer leen nañ ñu mën a topp lay dëgg moytu lay caaxaan te mu ne xam-xam kat leer la goo xam ne day leeral bakkan nga xam ne sax ni nga xamee ne bët lu mën a gis bu lëndëmee këris du gis waaye leer moo koy tegtal moom bët bi ba mën a gis ni ki néeg mën naa lëndëm ba si bët dara sikku ci waaye boo dee xool doo gis dara te boo taalee làmp rek daldi gis lépp nga xam ne leer gi moo dimbali bët bi ba mën a gis la war a gis xam-xam it noonu la mel ci bakkanuf doomi aadama day tegtal doomi aadama di ko xamal dëgg-dëgg mbir yi ba leen lu ne mu xamee ko nam doone man koo jàppe nam doone خذاب ليلى خصب ليلى خفاق سيلى مثل البقاء خرجا بمير لأهل خير وما بغير أهل السخاء